nag lu mat a bàyyi xel la moo tax fi ne suñu dund gi dañ koy soppi ndànk-ndànk ni ñu koy soppee ndànk-ndànk mooy lañ gëmoon doon ko rafetlu doon ko baaxal loola la ñuy dem ba dootuñu ko rafetlu dootuñu ko baaxal lañ doon ñaawlu dañuy dem ba dootuñu ko ñaawlu su dama koy faral di misaal ci lu bare bari da nga ko bëgg a soppi ci nit doo ko mën a soppi ci soppi woo ko ci xalaatam boo gisee maanaam média yi ñuy dugal léegi ci ay mbir yoo xam ne dañ la koy rafetal ci rafetutoon nit ki boo gëmee ba mu gëm ne nangam rafet na léegi mu fokk nga def comportement bu dëppook loola dama ko faral di misaal dama daan wax bu ci suñu cosaan jigéen daf daan yiw sol lu jot loolu moo rafetoon ku gàddoo ku woddoo lu gàtt sax ñu ne la demal soppi ko sa kumba su gàtt si sa yeel yi nekk ci biti loolu nga xam ne nit dañ laan daan muurloo seeni awra loola mu nekk suñu cosaan nekk suñu ndono maanaam mooy jigéen suturaal awraam waaye léegi fa ñuy tàmbalee ngir nga gàttal mooy dañ lay gëmloo ne ay yeel dafa rafet léegi maanaam foofu la ñuy tàmbalee jàpp ne ay yeel dafa rafet da nga koo war a wat da nga koo war a diw waaye la nga jàpp ne dafa rafet nga wat ko diw ko est-ce que non fokk nga génne ko nga xam ne duñ ne la ajal sa yére waaye dañ lay gëmloo ne sa cër bi rafet na misaal yooyu mën naa ci jox misaal yu bari ba gis nga da nga gis buñ la gëmloo ne la tey ngir nga rafet fokk sa kawar gudd loo mën a wax it nit ki rafet ñoom rafet lañ bëgg ca rafet googu mbirum mentalité la rafet ci xel lay nekk yaa naan li rafet na ci sa xel mu jàpp la rafet kon buñ ne li rafet na ba nga gëm ne rafet na bu boobaa yow fokk nit ki bu koy def sax du ko tey même boo ko doon tere yi da koy def ndax dafa gëm ne rafet na kon fa mbir ma nekk mooy ñu gëmloo ne lii kat du ak rafet ci ñun maanaam du ak rafet ci ñun waaye buñ nangoo ne ak rafet na nit ki ba noppi nga wëlbati di ko tere danaan kii tere gu ñoru ko damay faral di tooñ ñi nga xam ne dañuy toog seen biir kër maanaam di wax ne maanaam bëgguma ko fi xeesal waaye en même temps yaa ngi gëm ne xees moo rafet yow boo dee wax loolu léeg-léeg nga gis koo naan sax bu ne diw de moom jongama la dafa xees pecc daal di wëlbati ko xalaat ne moom ko day tere xeesal daal di waaye nag moom xeesalul foofu maanaam dafa am ci mentalité yi la ñuy joué ci yow ba na gëmloo na lii mooy taar bi lii mooy baax bi lii mooy rafet bi bu boobaa comportement ba nit kay am dootu ko tayati moo tax bala ngaa changer comportement nit da ngay changer gis-gisam ci loolu suñu xew yi ñuy def sëriñ bu ne wax na ci nañ bàyyi yàq gi ñuy def ci xew yi gis nga loolu mënuñoo fexe ba nit ñi bàyyi ko te gëm-gëm bi nekk ci seen bopp ne lii mooy honneur lii mooy ndam lii mooy teraanga gëm-gëm boobu ndax nit ku ne teraanga la bëgg waaye bu gëmee ne lii mooy teraanga loo ko tere teraanga ko dana ko def léegi mbir mi ma nga nekk ca gëmloo ko ne lay teraanga mooy la yàlla digal lay teraanga mooy la suñu mag ñi doon def loolu mooy teraanga waaye bu gëmee ne lii mooy teraanga boo ko doon tere ba àdduna tukki duñ ko bàyyi ndax nit ku ne teraanga la bëgg loolu moo tax gis nañ xalifa yu baree bari tere nañ waaye buñ koy def nit ñi buñ koy def sax duñ ko tey kon loolu pour wax la ne nag maanaam xoolukaay ak nattukaay ci sa turaas lay jóge loolu ci tubaab yi waaye boo ñëwee nag ci ñi nga xam ne tey dañoo bëgg a soppi ndaw ñi bëgg a def ci ñoom xalaat yu bees fa ñuy tàmbalee mooy dox seen digganteeg seeni mag gëmloo ne la sa mag ñi daal jëruñoo topp jëruñoo bàyyi xel xëy na ñoom sax bari na loo xam ne baaxoon nañ waaye xam ne loo xam dañ koo xamutoon sax buñ ko xamoon mën naa am ñu def ko loolu ay mbir la yoo xam ne ku teeyut maanaam bala ñu laa jox lu bees dañuy fexe ba nga weddi maanaam li fi nekkoon sa ndono nit ki bu xasee bàyyi ndonoom waaye mu woyefal ko rek jox ko leneen day daal di yomb moo tax liggéey bi ñuy njëkk a def ci ndaw ñi nga xam dañ leen a bëgg a soppi mooy dox seen digganteeg mag ñi yàq seen der gëmloon na ñii daanaka amuñu woon xam-xam bari na lu leen umboon léegi ni xam-xam amee léegi melutoon noonu ba nga tàmbalee sikk sàkk ne ñoom kat am na lu bees lu am léegi wala xam-xam bu am bu ñu xamutoon
kon man loola mën naa koo nangu ca du ma juyoo ak ñoom foofu la ñuy tàmbaleeg yow kon sa maanaam sa ndono dañ koy weefal jamono yi Mali amee jafe-jafe ñu bari dañ doon jaaxle ñi doon dem di toj xabru yi maanaam ku settantalut la ca ginnaaw jëf ja doo ko mën a danga naan ñi daal tawxiid la ñuy woote ak bëgg kii mais dafa am lu nekk ci ginnaaw loolu mooy yow boo bëggee nga am saraya maanaam nga am légitimité fi barab mooy légitimité ba fa nekkoon da nga koy dindi maanaam fi barab nga ñëw am fa légitimité fokk légitimité ba fa ne nga jéem koo dindi ba noppi fa nga ñëw fekk ñu ne ñii kat ñooy wàlli yi di leen ziyaare ay junni di leen ziyaare seen njaboot nekk fa ñuy màggal seen njaboot ngir ñii kon boo ñëwee pour nga doyadal ñi fi nekk ci mentalité nit ñi foog nga dem ca la ñuy sellal la tax ñu fonk leen nga doyadal loola nga màbb loola loolu lañ ci jublu mooy nit ñi fonk gi ñu leen fonk ak gëm gi ñu leen gëm ak fañ leen teg loola lañ bëgg a dindi muy pouvoir ba seen pouvoir bañ am lañ bëgg a dindi seen pouvoir dafa am pouvoir symbolique ñu te pouvoir symbolique loolu lañ bëgg a dindi moo tax ñu dem fa ca la fa nit ñi fonk màggal ko di ko dagg reen ba loolu la ñuy def fu nekk même bu dul lu ñuy màbb sax dañ laa bëgg a wax ne maanaam ndaw ñañ bëgg a tàqaleeg maanaam seen démb ak seen cosaan ak seen seen ndono dañuy fexe ba ndono la ñu maanaam banaliser ko woyefal ko boo gisee même ñiy woote rek boo ko seetloo jamono yu mujj yi ku bëgg a woote bëgg mbooloo day fexe ba ña am mbooloo charia ba ñu am mu fexe ba doyadal charia booba fexe ba dindi charia boobu pour moom mën a am charia moo mën a am légitimité ah ki fi doon wax ci jamono yu weesu ku bàyyi xel na muy waxe mooy bu demee ba ne daal kenn amul charia dana daal di mën a woote man mii am naa charia waaye kon ñii mënuñu fee nekk am charia ba noppi yow nga bëgg a nekk ci seen wet di woote kon yow sa woote woote tege fenn yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel ci fi ñu toll parce que du ma nu ñuy sàmmee trace waaye ñu xam importance suñu ndono maanaam xam importance bi ndax mooy tax ñu doon li ñu doon mooy tax ñu xam fi ñu jëm moom la ñuy ràññale ak ñeneen ñu dul ñun loolu nag dafa laaj nit ki xam ko am ci conscience ba moom ci boppam sax du ko woyefal bari na koy woyefal dara loo xam ne mi ngi mel ne ku toog ci ab car di ko dagg ndax bari na boo gisee ñuy xuloo ci démb da ca xeex ca démb ja taxut tayee tax maanaam intérêt yi tayee tax ñuy xeex ca démb ja ñu fi nekkatut ngay werante kii gën a baax waaye kii gën a baax tayee tax ndax ñoom nekkatuñ fi bari na yu bari yoo xam ne ca démb la woon waaye ñi koy sulli tey du démb ja de waaye tayee tax kon nga gis influence démb ci tey waaw jeexit ji démb di am ci tey foo gis ci société bi ñoo xam ne bëgguñu ñu sulli la weesu woon ndax ñoom la weesu woon amuñ ci intérêt maanaam bari na ñoo xam ne tey maanaam ni société bi tëdde maanaam bu wëlbatiku woon rasan ala aqib ñoom du leen déranger mën naa am sax da leen di gën a arranger loolu dafa mat a bàyyi xel ndax démb dafa am liggéey bu fa am liggéey boobu jeexit yi day def ba tey ka nga xam ne nag maanaam jeexiti démb amal na ko njariñ kooku dafa day sàmm démb ja da koy sàmm waaye ka nga xam ne jeexi démb ja amalu ko njariñ moom kenn ku nekk li ngay def dan la amal njariñ waaye ku ne xam ne la weesu dina jariñ nit ki wa amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni wa kaana fil madina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma kon salaahu abihima jàpp naa ne amal na leen njariñ walladina amanu wattabaathum zurriyatuhum bi imaanin kon dafa mel ne mbaaxu démb dana amal njariñ nit ki tey kim dul amal njariñ mooy ka ca jéemuta jariñu ca mbaax ga wa iz ibtalaa ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atamahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imaaman qaala wa min zurriyati mu ne ko qaala laa yanaalu ahdi zalimin kon fi ñuy settee mooy ki nga xam ne moom fa démbam la baaxoon démb maga moom jiimu faa teg tànkam
jéemuta bu kooka moom du ko jariñ waaye ka nga xam ne am na démb ju baax mu bëgg a baax démb ju baax ki da koy jariñ mooy li nga doon wax léegi jàpp naa ne sëñ bi wax na ko ne maanaam bokk fu baax dafa mel ne ak tos ci ab tool maanaam boo bàyyee kenn du la ëppale waaye boo bayut kenn du la ëppale mbokk kon ku maanaam ku bokk fu baax boo jéemee baax dana la yomb kenn du la gën a baax waaye boo dee yàqu it yàqu ga mooy gën a metti ndax da ngay am moyen yàqu maanaam yàqu ga lay yomb ci day garaaw moo tax bokk fu baax xam ko di ko sàmm lu am njariñ la dana la dimbali ci sa dund tey nga xam fi ngay teg sa tànk xam li ngay moytu xam fi nga war a jëm loolu mooy li nga xam ne lu mat a bàyyi xel ndonale yi pour nga sàmm ko da nga jéem a xam li ko mën a gàllankoor maanaam li la mën a gàllankoor ci nga jariñu ci ndono loolu fokk nga jéem koo xam bokk na ci li mën a gàllankoor ci ndono liñ am mat a bàyyi xel mooy maanaam bu ma bëggee misaal fii ñun ndono li mu tudd mooy diine lislaam joo xam ne ñi ngi ko jëlee ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa ndax loolu il faut que ñu préciser ndax diine fu mu dem nit ñi dañ koy jël waaye dafay yor sibra foofa maanaam diine dañ koy interpréter ay nit ñoo koy dégg di ko jàngalewaat mais nit ñooñu dañuy wuute kon njàngale ma ñuy jàngale diine day wuute saxaaba yi ridwanullahi alayhim bi fi yonent bi jógee dañuy tasaaroo ñee dem Irak ñee dem Saam ñee dem feneen ñee kenn ku nekk fa nga nekk yaa ngi fay jàngale am fay taalibe ñooñu ñëpp seen diggante maanaam ñañ jàngal am na ay wuute ndax ku jàngale da nga ci maanaam booy jàngale li ngay jàngale même contexte bi ngay dund daf cay jeexital ku ne xam na ne mazhabu Shafii ñaari mazhab la mazhabul jadid ak xadim ba muy nekk Irak lam doon jàngale bi mu ñëwee ba Égypte lam doon jàngale changé na mazhab bi am na lu ci changé kon diine fu mu dem contexte ba mu nekk dana am lu mu fa dugal Sëriñ Tuubaa am na nu mu déggee diine nu mu yeesale diine loolee ñun dañuy jàpp ne suñu ndona la loo xam ne wuute naag na keneen déggee diine ak na keneen jàngale diine loolu bu ko ndaw ñi xamee lépp lu ñuy jàpp ak lu ñuy bàyyi dañ cay xool na ko Sëriñ Tuubaa jàngale radiyallahu taala anhu maanaam bu ko nekk na ko Sëriñ Tuubaa jàngale mooy ñun niñ koy dunde muy suñu diine joo xam ju tege ci xam-xam la léegi nag njàngale moomu nga xam ne dafa am ab dafa mën nañ koo tuddee école dafa am yeneen jubluwaay ak yeneen école yoo xam ne dañu ko def adversaire jàpp ne dafay war a jóge waaw muy tasawuf ci boppam ñun suñu doona ku ne xam ne dafa jaxasoo tasawuf wa tasawufun saafin ba muy lim arme yi nga xam ne moom la doon jihaade tasawuf da caa bokk ndax tasawuf dafa jàpp ne ci diine bu dee ñetti xaaj ni fiq ni tawxiid di jàngalee iman fiq di ko jàngalee islam ni la tasawuf di jàngalee ihsaan mu bokk ci diine boo xam Sëriñ Tuubaa lu bari da koy jàngale ci tasawuf ki jóg nag ne dana xeex tasawuf jàpp ne tasawuf waratuta am dina xeex njàngaleem Sëriñ Tuubaa xeex njàngaleem Sëriñ mooy suñu trace mooy suñu dono kon fokk ñun ñu sàmm ndono li fokk ñu bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo jóg ngir ne ndono lii moom waru fee am bàyyi leen xel du ci àgg nag da ngay jël jóg di xeex ak ñoom waaye ay xalaat lañ yor ay jàngal lañ yor ay jumtukaayu tasaare seeni xalaat lañ yor yooyu it dañ koy yor ngir fu ñu bëgg a maanaam ñu bëgg a def ci ñoom lu wuteeg njàngaleem Sëriñ Tuubaa ñu jàngal leen njàngaleem Sëriñ Tuubaa fàttali leen ko ndax vide moom mooy indi lu ne waaw vide mooy indi lu ne ca ñii ndax bu ñu demee ba li ma doon wax ci charia ki nga xam ne dafa bëgg a teg charia bi fi nekk da koy dindi maanaam bu fekkee ne moom dafa bëgg jàkkaam am mbooloo dana war ne yeneen jàkka yi waris faa julli sama jàkka lañ war a julli kay julli sa jàkka nag gëm ne sew sa jàkka fi la war a jullee kon la ngay wax moom lay déglu kon fa nga ko bëgg orienté da nga ko fa mën a orienté kon loolu nag mu ne ko bàyyi jàkka yàlla fokk nga wut loo sikkale jàkka ja nga xam ne fa la daan dem moo xam ca lañ fay jàngale moo xam nañ fay jullee la moo xam fam nekk la lu nekk danañ koy jëfandikoo ci yu demee noonu kon loolu am ci conscience bokk na ci luy tax ñu mën a sàmm suñu ndonali ñu xam yeneen xalaat yu wuuteeg moom ci wëlbatiku ba ko fi jóge moo xam lu ci diine la moo xam ci maanaam mbirum àdduna moom mbirum tubaab yi idéologie yi nga xam ne dafa ñëw ngir xeex diine ñooñu ñu ngi fii ndax booy xool booy xool média Sénégal yu dul xëy na média diine yi da nga xam ne am nañ lu ñuy bëgg a saxal ci réew bi
am na luñ fi bëgg a néewal doole loolu lu mat a bàyyi xel waxtu wu nekk tey lu jëm ci doole ji nga xam ne Touba am na ko ci li leen ko may mooy am kilifa am benn baat loolu waxtu wu nekk suba ngoon ñu ngi ciy liggéey ngir loolu mën a fell ngir loolu mën a néew doole moo tax tey kilifa ak diine toujours ñi ngi koy caricaturer fu ñu toll dañuy caricaturer kilifa ak diine te ku nekk xam ne caricature lu garaaw la ndax caricature loo màggal loo sellal mën nañ la ko woyefalal ci caricature ndànk-ndànk ba mu woyef ci yow boo gisee bi ñu defee caricature sallallahu alayhi wasallam nit ñi jóg dañoo xam garaaw caricature ndax mbir la mooy xam day liggéey ci ay conscience su nit te doo ko yëg waaw lii di caricature lii di comédie muy théâtre yi ñuy def mën nañ cee woyefal lu la neex ndax da nga koy reetaan boo koy reetaan nag yaa koy nangu ndànk-ndànk ci sa bopp ba dootu am solo ci yow bari na loo xam ne ku ko mosaa dégg upp sa bopp léegi yaa ngi toog ci télé bi ñu di ko wax di ko def maanaam doo ko yëgal sa yaram sax loolu lépp ay mbir la yu sew a sew yoo xam ne dafa bàyyi ci ñu am ci conscience maanaam ñu am ci bàyyi xel buñ bëggee sàmm ndonale ndax garab boo koy sàmm doo yem ci garab boo bëggee mu meññ sax doo yem ci di suuxat rek waaye da nga ca boole aar ko ci la ko mën a yàq bu dee ngelaw a ko mën a yàq wala bu dee leneen a ko mën a yàq da nga fexe ba aar ko kon nag ndonali du yem rek ñu di ko jàngale waaye mën nañoo xool la ko gàllankoor moom it ñu fexe nañuy ñu jëflanteeg la ko bëgg a gàllankoor moo xam ni ma ko waxee liggéeyu tubaab yi la ca boobu moom bu jan la boo xam ne tey fii nii ñu toog am na benn théâtre bu loo xam ne bu doon génn mbooloo mu baree ba danañ rocceeku dem si ko seetaan ca lañ fay wax ak lañ fay jàngale dafa wuute lool ak li nga xam ne mooy ndono li nga xam ne moom la sëñ bi tudd léegi ci kersaak ci nangam ak nangam ci ay valeur ca loolu ñun ñépp nangu nañ ko ba ci gone yu ndaw yi nangu nañ ko te li gën a garaaw lu ñu bëgg a def ci yow xalaat lu mu juunu ñu bëgg koo def ci yow dañuy fexe ba créer benn nit boo xam ne dañuy fexe ba nga bëgg ko yow bu jooyee nga jooy bu bëggee nga bëgg ba noppi nag lañ bëgg nga baaxal ko kooka di ko def nga xam ne ki nga naw ba noppi la muy def day daal di woyof ci yow yooyu yu bëree bëri yoo xam ne sax mu ne su cee dugg ci jotaay bi mel ni waaye rek pour ñu bàyyi xel ci yi am ci suuf ñu jublu ci ay yàq ñu mën koo xam mooy tax ñu mën a xam ni ñuy aare moo tax suñ njaboot yi ñu war cee veiller bu baax a baax di leen fonkal suñu ndono li waaye tey lu bëree bëri gone yu ndaw yi lu bëree bëri ci mag ñi xamuñu ko seen dund nañ doon dundee xamuñu ko seen relation xamuñu ko lañ fi liggéey ñu bari xamuñu ko ñi nga xam yeneen kon loolu dafa mat a bàyyi xel ci bu baax a baax kon liy xeex li ñu mën a gàllankoor ci ndono li daal ñu xam ko fexe ba jàmmaarloog moom waaye am na ci leneen loo xam ne lu ñu mën a gàllankoor la ci ndono li ci jógewul ci biti mooy loo xam ne ci suñu biir la mooy loo xam ne ñàkk xam waaye fal jàng ak topp bakkan ñaar yooyu yëpp ay gàllankoor la yoo xam ne mën naa gàllankoor ni ñu war a jariñoo ci ndono li nga xam ne moom lañ am kon xëy na ku ko bëggoon a topp dina yaatu waaye li ma nga xam ne moom laay daaneele rek mooy mbir mi dafa laaj li ci jiitu pour ñu sàmm ko mooy am waaju conscience maanaam mbir mu problème lu mu doon problème boo yëgul ne problème la doo ko jéem a saafara nit ki dana nekk fi barab nekk ci biir problème boo xam ne moom yëgu ko keneen ñëw yëgal ko mu doog yëg ne lii problème la kon waayu yëg problème yëg-yëg bi mooy jiitu boo ko yëgee nag jéem a xool looy def waaye bu yëg-yëg bi amul moom mën ngaa dund ak problème ba mu def la lam lay def te doo ko yëg képp koo xam ne nit ki boo am wala boo nekkee feebar feeg yëgoo feebar bi doo ko faju moo tax feebar yi nga xam ne du am jeexit jooy gaaw a yëg man di faagaagal lu bari problème yëpp noonu la mel kon ñun mbir mi nga xam ne moom moo am muy suñ ndonoli niñ ko war a sàmmee ak yi ko mën a menacer feeg yëguñu ko duñ taxawaay boobu du ci am yëg gi nag bu amee ci la ñuy doog a xool naka la ñuy waajale niñ koy sàmme ci ngay wax xam geeg dundal geeg jàng geeg yaatal geeg fexe ba bañ am benn vide boo xam ne leneen dana fa mën a dugg luy gàllankoor léegi nag responsabilité tege ci maanaam yëg responsabilité bi mu doon wax
ndax léeg-léeg kenn ku nekk ñun maanaam mbir mu nekk daal da nga naan gaa yi wala ñeneen ñi maanaam kenn ku nekk ngi jàmbat waaye kenn bari duñ yëg seen responsabilité bopp ci la ñuy jàmbat doo xam daal kan moo war a def ak kan moo war a soppi ak moo ko ndax kenn ku nekk rek yow da nga génne sa bopp di teg ay bu muskila amee kon nag kenn ku nekk yëg responsabilité moo xam yaa ngi koy tàmbalee ci sa njabootug bopp tey ndono li man sama njabootug bopp lan la mooy li nga xam ne maa ngi koy def ngir ñu mën koo sàmm ndax bu fekkee ne yow sa njabootug bopp lii di ndono li ka ca gën a sonn ci njaboot gi mën naa am yow moom nga gën a ñàkkal fayda ka dem fexe ba am madda ba am matière am matériel ak nu mu ko mën a amee bu ñëwee jikko yu mën a am réewande gu mën a réew nga jéggal ko waaw fe dañuy wax ne boo amee fi mu ne tey boo rewee sax dañ naan daa tëxit kenn du ne daa réew daa tëxit waaw loolu du encouragé ñi war a son ndax son maanaam jafandu ci ndonal yi ak sàmm ko dundal ko sacrifice lay laaj metti lay def loolu nag dafa laaj ña ca nekk di ca góorgóorlu ñu jàppale leen yëg leen waaye su fekkee ne ña ca gën a nekk moom la ñu jàpp daal ñoom amaguñ fuñ jëm waaw dañuy jàpp daal am na ku nekk ci mbirum jàng meeg jàngale meeg yar bi yow daal amagoo foo jëm bis boo demee ba am foo jëm bàyyi ko da ngaa amagul foo jëm rek gëm-gëm boobu nag fii mi nga am nit ñi kenn ku nekk da ngay fexe ba la ñuy fonk nit ñi rek nga am loola waaw kon moo tax suñu maanaam nattukaay bi ñu natte léegi nu ñuy fonke ak lu ñuy jàppee nit ki loolu it suñu jafe-jafe li bi gën a rëy la bokk loolu ku ne yaa ngi koy janool kenn ku nekk askan wa nga bokk maanaam jëflante bi ñuy war a jëflanteeg nit ñi ci ay critères maanaam kii dafa mag ñu jox ko cërum mag kii dafa am xel ñu war a consulter ndax xel mi mu am ndax yàlla dafa séddale waaye su fekkee ne nit ki dafay nekk amoom xel duñ ko laaj nit ki dafay nekk mag du fa laaj waaye bala ñoo dogal dara ñu ne na diw ñëw ca diw seetuñu dara lu tey nañ di ñëw ndax moo yor am bi kon day mel ne am rek moo am valeur am na valeur dañ ko ndax dañ ciy faj ay aajo lépp lu sotti ama ko sottal maaye dañ koy teg palaasam leneen ñu teg ko palaasam mooy tax fi ñu bëgg a àgg ñu jëm fa xëy na ku topp waxtaan bi day gudd ñu ngi jébbalu ñëpp di gërëm ñëpp bu lekk loo xam ne juum na ci wala dëng na ci ñu ngi koy jéggalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu